xasida yi moo nu war a dàqal lépp lu ñuy lekk lu ne jàng xasida moo nu war a dàqal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم naafila tey ci téereb Sëriñ Suhaybu Mbàkke guddik ñaar fukkeel ga ak ñaar ku ci julli ñaari rakka bu ci ne fatiha ak sabbih isma rabbikal a'la ak inna anzalnaahu ak qul huwallahu ahad ak falaqi ak naasi lu ci ne ñetti yoon yàlla dana ko tabaxal ci àjjana juróom-ñaar fukki dëkk. kon mbokk yi nga xam ne yéen a ngi siifur seen YouTube bii di Atu Xam-Xam ñuy ñaan ngeen di abonné tey partager vidéo yi. xasida yi rek xasida yi mu tawax. salaamaaleykum wa rahmatulah mbokki àddina salaamaaleykum wa rahmatulah mbokki Touba mbokki jullit yi ak mbokki murid yi ñëpp ginnaaw ba leen nuyoo ñu waa Madiyana TV ñoo njëkkoon fii si Daaru Minam kër sëñ Touba gi nga xam si ne moo nekk fii si gaz Dakar bi ñu dikk fekk fi kuréel bu am solo kuréel boo xam si ne adduna bi ñëpp ràññee nañ leen mu nekk ñi nga xam si ne kat ñoom ñooy taal ñu dëkk fii nga xam si ne moom mooy kër sëñ bi fekk fi waa ahlu café jëwriñ ji ngeen gis nii si café gi moom mooy Pape Moussa moom mooy jëwriñ ji nga xam si ne moom mooy jiite ahlu café gi yëpp wax dëgg yàlla sëñ bi ñoo ngi lay siyaare bu baax Pape Moussa lay siyaare bu baax yaa ngi am jàmm baax waaw waa Madiyana TV ñoo dikkoon fii tey wax dëgg yàlla gis na seen taxawaay yaatu na lool si biir adduna bi ndax bu ma nee Sénégal dafay tuuti adduna laay wax ndax fu ne dem ngeen fa si adduna bi bitim réew fu ne lañ leen gis ngeen nekk kuréel boo xam ne dañ leen a gën a ràññee si yoonu murit nekk kuréel boo xam ne wax dëgg yàlla fépp fu sëñ Tuubaa woote rek yéen a ngi fa taxawaay bu am solo ñu bëggoon nag nga sànni ñu ay kàddu si li nga xam ne mooy woote sëñ Muntaxa bi nga xam ne mooy surna xasida bi nga leer nañu mbégte mi nga xam ne moom ngeen si am ak taxawaay bi nga xam ne moom ngeen si am. auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziare di jiital ci ziare bi Serigne Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi loolu taan ak wér naka noonu soxna Maam Isa Mbàkke ñoo ngi ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall xalifa ñun Baye Fall yi mu yàgg fi loolu moom it te ànd ak wér mbokk yi comme ni ngeen ko gisee soxna Maam Isa Mbàkke jàmbaari Serigne Touba gi ba Serigne Mountakha joxe ndigal ci bis bii moom la takku informé ko mbooleem solil boo xamante ni moo ngi dox biir réew ak bitim réew moom soxna Maam Isa Mbàkke nag day jàmbaari Serigne Touba lépp luy defal Serigne Touba moom kenn du ko ci mën du ko nangu day jigéen ju man góor moo tax nag wax dëgg yàlla mu samp fii waañ fii ci kër Serigne Touba gi Daaru Manaan wax dëgg yàlla yabal fi ku ñu naan soxna yaa Anta Diagne ni ko mu togg fi mbanay laax ak bépp xéewal kooku nag moom togg na fukki mbana ak ñett ci laax ñu séddale ko ba ñetti mbana des na ci ba soxna Maam Isa daa mujjee woote ni nañ ko génnee ci mbedd mi café gi nag moom ci suba ak léegi ñoo ngi segg di joxe moom murid yi moom duñ doyal waaye ñun it duñ jeexal moo tax lépp loo xamante ni murid dinañ ko soxla ci bisub xasida yi nga xamante ni fajog aajo murid yeeg jaam ñëpp da cee ne soxna Maam Isa Mbàkke kenn du ko ci ëppale moom nag fii samp na fi waañ kër Sëñ Tuubaa gi nekk Daaru Manaan ak kër Sëñ Tuubaa gi nekk fee kër mag moom ca jumaa ja foofee nag fa la groupe bu mag ba ne fa la jëwriñ ne waaye jëwriñ ju ne dañ laa partagé ni la yow yaay nekk fii ba Daaru Karim ba ci sóoróor yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir jumaa ji am nañu fa taxaw waaw nga xamante ni daal Ahlu Café mobilisé nañ képp koo xamante ni yaa ngi ci Ahlu Café rek yaa ngi dund bis bi yaa ngi joxe loolu nag kenn xamut nu mu toll ci tiyaaba waaw soxna Maam Isa Mbàkke ci loolu lay dox maanaam moom day liggéeyal Serigne Touba ci jaam ñi murit ci Serigne Touba yi Mbàkke la sant waaye daa wëlbatiku moom takk ndigam doon jaami murit yi di leen liggéeyal saa su ne kooku mooy soxna Maam Isa Mbàkke jàmbaari Serigne Touba gi. jërëjëf maanaam bu ñu la déggee maanaam si sa waxin maanaam soxna Maam Isa Mbàkke moom dafa nekk jëwriñ ba pare wëlbatiku ànd ak taalibe yi di liggéey ak ñoom si biir si sëñ bi nekk na soxna soo xam si ne tamit comme ni nga ko waxee soxna su man góor la wax dëgg yàlla comme ni nga ko tuddee partagé góor bi fu nekk jëwriñ dem fa kon loolu yaakaar naa ne nekk na lu rëy loo xamante ne jafe na si mim réew
ndax boo doon war adduna bi yëpp nga gis soxna su mel nii si jamono ñu toll ñu si bari dañuy toog seen kër naan awma temps bi awma jot bi soxna si moom takk ndigam fas yéene liggéeyal borom Touba kon kooku ak fayam moom yaakaar naa yombul kon waaye danga may baal ma sant bu baax a baax jëwri ni nga xamante ni ñoom la ma soxna maam Issa Mbacke booleel muy waa Ahlu Café pencum Baye Wade macha allah ñoom ñëpp mobilisé wu tey jii nii ñu ci bëri sax gisoo leen ndax ñoo ngi ci liggéey bi ñi ñoo ngi ci séddalem café gi ñi ñoo ngi ci séddalem ndox mi ñi ñoo ngi ci séddalem laax bi ñi ñoo ngi ci séddalem bisaab bi ñi ñoo ngi ci séddalem meew bi macha allah kenn toogul boobu ba léegi nag wax dëgg yàlla lu waay mën yaa ngi koy def maanaam daa bàyyiwu leen dara si bis bi daal maanaam lépp mën na maanaam lépp xasida ak alxuraan ak café ak bisaab ak ceeb ak laax ak lépp lu waay bëgg mi ngi fi daal lu waay bëgg rek yéen daal sëñ Touba moom fi nekk nii mën naa ne sëñ Touba moom yéen ngi si biiram yéen ngi si biiram fi nekk yéen raw ngeen kon jërëjëf mbokk yi ñi ñoo nekkoon ñi nga xam si ñooñu waa Ahlu Café waaye nekk waa daayira soxna maam Issa Mbacke nekkoon ñoo xam si ne ñun gën a ràññee si yoonu murid la nekk ñoo xam si ne fépp foo xam si ne maam sëñ bu woote na fa bu ñu xool ñi fa jiitu ñoom mën naan ñoom la njëkk lim kon ñi ngi leen di ñaanal fanu gudd ak wér gu yaram ndaw ñi nga xam si ne ñoo nekk si biir ñi si am ñi nga xam si am na amagul borom kër yàlla na leen yàlla may borom kër bu murite borom kër boo xam si ne ku am diine l'islam lay doon ñi nga xam si ne amagul soxna yàlla na leen yàlla may soxna su murite ju am diine l'islam barke Serigne Touba yàlla na leen yàlla taxaw jërë ngeen jëf ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm kon waa daara baa ngi nii ñoom it wax dëgg yàlla nekk nañ ñu am pëstef lool si biir liggéey bi nan leen ñaanal rek ndax fépp foo xam si ne moom ña nga fa rek yaakaar naa ne ku fa dikkit da nga am li nga xam si mooy tiyaaba kon ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm jërë ngeen jëf ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi ci xasida yi rek seen ko mën a bégale ci xasida yi rek xasida yi sax mu tawax
وانجل المكان جعلي وانجل الهدى مكان البخل وانجل مكان الفخر وانجل شكر مكان الكبر وما تخبر ولا بلاء طالب في يسر